abla kwaw buñ doono ko pal ga teul ko soor ko ndi jole abla kwaw ci ci ga ci na semble abla kwaw buñu ma tosi yele ko fam kema abla kwaw bi yele dama ni ko ñe do ka do ci pou panna ci do ko de wa so chandi yanga gumli